du Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf atmosphère toxique mooy li journal Bës Bi Le Jour gis ne moo am ci réew mi guddi yu ñu toll ginnaaw fitna xët-xët gi fi amoon keroog alxames waa kër Ousmane Sonko di waa parti Pastef yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg moo di passeport Ousmane Sonko bi yoon tëye ñu delloo ko mu mën a dem bitim réew faju ji ndax aw yaramam loolee la laaj jamono ji Sud Quotidien ñu ci xëta mu njëkk Alioune Tine njiital Afrikajom Center moom it loolee la gis nee na mooy li xel nangu te état bu Sénégal la ci interpellé ndax Ousmane Sonko dana mën a génn réew mi bu dee amit ci yan condition lay amee ndax dafay am weneen yoon mu war a jaar ci wàllu yoon ngir leeral yooyu yëpp L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Isiris ñeenti téeméeri doomi aadama journal La Tribune nee nañu ñoom la ñu teg loxo ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxamis am ci ñoom ay sàcc ak i agresseur yoo xam ne caméra surveillance yi ñoo leen feeñal am na it ay responsable ak i gros bras yu bokk ci parti Pastef yi ñu teg ay gët libération nañu ñuy jàpp ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxamis seenub lim jéggi na ñeenti téeméer lu mat juróom fukki nit ñoo nga ñu tëye ca police centrale bu Ndakaaru ba war leen a defeere tey bokk ci ñoom Waly Diouf Bodian mi syndicat autonome agent impôt domaine yëkkati seen kàddu bay sàkku ñu libéré ko Ousmane Kébé coordonnateur magi Pastef ca Kër Massar Babacar Mbaye ak Ndofène Dione libération nee nañu gendarme yi jàpp nañu leen kii di Cheikh Omar Diagne moom yéenekaay bi nee nañu waa DIC ñoo demoon këram démb jëli ko ba jamono ji ma nga ñu tëye cëb garde à vue Abdou Karim Gueye di Karim Xurum Xaq yéenekaay bi nee nañu moom it ma nga ci loxoy alkaati yi division investigation criminelle yi li taxoon ñu woolu ko ba ko doon laaj ba mu yeggee nanguta tontu police yi patt bi la leen may ki ñu doon tuumaal ne moo posone Ousmane Sonko am lu mu ko sotti keroog bu ñu ko yóbbu tribunal libération nee nañu waa ji Yargasi la tudd ci parti Pastef ci la bokk alkaati yi teg nañu ko loxo lise ko nañu moom waa ji di Yargasi ab agent la buy liggéey ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp nee na leen li mu sotti Ousmane Sonko bineegar la ko sotti ndax daa gis bi grenade lacrymogène yi tàkkee Ousmane Sonko ba di doon jooy ci la ko sottee bineegar bi ngir bëggoon koo xettili L'Observateur nañu waa ji def loolee di Yargasi fukki fan ak juróom-ñaar ci yoru août 1987 ci la judd ma nga juddoo ca Sàkkal ga ca Louga ca Saly nag fa la dëkk jamono ji superviseur en sécurité la te aéroport Blaise Diagne réew mi ak tekk gi fi am fan yi Vox Populi tekki na si pexe la ci gis di ñu xamal ne ba mbiri xewe ak léegi kenn déggul Ousmane Sonko mu wax ci jamono joojee Vox nee nañu ci la ñu gis président Macky Sall mu ànd ak première dame di doxantu di balaat ci mbeddi Ndakaaru yi ab premier ministre moom Macky Sall di Amadou Ba Le Quotidien nee nañu mi ngi koy teg pression ngir mu samp am dëndëm décidé wu rapidement ci élection présidentielle yu 2024 yi L'Observateur nañu ca Kaolack fa la ko waxee moom Amadou Ba ci meeting bu fi responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack woote woon mu demoon fa doon ko teewee fa la waxee moom Amadou Ba ne Macky Sall na xam ne 2024 bëgg bëre bañ bëre mu neex ko dafay sóobu ci géew bi mu naqari ko dafay sóobu ci géew bi ndax askanu Sénégal ñoo bëgg loolu ministre Mohamed Ndiaye Rahma bokk ci ñuy wooteel mobilisation bu mag boobee ca Kaolack L'Observateur nee nañu li mu yóbbante premier ministre Amadou Ba ci président Macky Sall moo di ne ko ne waa Kaolack pare nañu askanu Kaolack pare nañu ngir falaat ko Kaolack benn choix la ñu am benn plan la ñu am ci élection présidentielle 2024 yi te mooy président Macky Sall keneen ko amee taxawaay bu ni mel L'Observateur nee nañu mooy ministre formation professionnelle ba woon di Dame Diop yéenekaay bi nañu ca quartier kër Cheikh Ibra ga ca Njaarim fa la woote woon ab meeting bu mag a mag askan yu jóge woon fu nekk ñëwoon wuy si ko mu leeral fa ne bu ñu yeggee 2024 opposition bi ci lay xamee ne fii ci Njaarim amuñu fi dara Dame Diop ne ñun ak Macky Sall waxuma la 2024 waaye ñun ak moom ba 2035 Omar Boun Khattab Sylla ma jiite woon Dakar Dem Dikk waa Grand Place ñoo ngi ñuy xibaar ne moom it ma nga doon wane boppam ci week-end bi àndoon ak mouvement bii di mouvement valeur dooleel Macky Sall ci diwaanu Njaarim journal bi nañu donte am nañu koy fexeel ak di seet nu ñu ko yàqale ci wàllu politique terewul moom Omar Boun Khattab Sylla wan na ay bañam ne tey la gën a dëgër directeur général bu Petrosen Holding di Adama Diallo doon it maire bu Gossas ci xët mu njëkk journal Le Mandat muy sàkku ci ndaw ñi di jeunesse bi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024 nee na it askanu Gossas bi def nañu seen tànneef ba noppi président Macky Sall la ñu tànn te dina leer ngoonuk 2024 borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk journal L'Info ndaje mi jigéen ñi bëggoon a def ngir investir ko def ko candidat ci présidentielle 2024 yi te ndaje mu mujjutaam ki ñu ko jiiñ yéenekaay bi nee nañu moo di président Macky Sall ndax nee nañu ba événement bi desee une heure ci lañ leen soog a jox autorisation bi te dañ leen ko WhatsApp Nafissatou Diallo porte-parole Parti démocratique Sénégal moo xëy amee xët mu njëkk Source A waxtaan wu yaatu la fa def ak gaañ ma nga fay dëggal ne xel xalaatul ñu ànd ak Aminata Touré mi nga xam ne fukki ati yàlla moo ne woon numéro 2 bu régime bu Macky Sall xanaa loolee mooy dëmmu rey la jaale la yéenekaay yu bari ñu xëyndul xëy nañu di ñu tàggee Pala Samb bokk ci ñoom journal Bës Bi Le Jour mais bind ne maire bu Point E di Pala Samb génn na àdduna démb. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziara waaw amati nañ mbégte bu baax a baax mu nekk di gën a fas yëgle kaaya taxaw seetlu bi lan la rek mooy gis nañ ni Sonko wàllu santé am instant yi dafa gën a garaaw kon il est temps que ñu bàyyi ko mu dem faju ji ñu yóbbu ko bitim réew faju ji bu ñu ci déggoo affaire politique nag bu ñu ci déggoo nañ ko xool en tant que citoyen sénégalais bu feebar ñu bàyyi ko mu dem faju ji ñëwaat parce que instant bii nii xëy na wér-gu-yaram mayu ko yenn yi kon nag même buñ ko bàyyee mu dem faju ji ñëwaat na bokk sax li nga xam ne dina dalal réew mi tuuti na tax jeunesse bi gën a dal parce que fekk gisuñu Sonko di def yenn activités yi xale yi dañ xaw a dal kon nag dañ ko bàyyi mu dem faju ji te parce que wér-gu-yaram avant tout quoi waaw beneen bi si topp muy que ni dégg nañ gars yi nekk ñi ngi wax ay Macky Sall mooy suñu troisième kii amuñu plan B amuñu plan A boo gisee ñi koy wax ñëpp
mooy ñi nga xam ne instant yi am nañ fu ñu jàpp rek jàpp nañ poste bu dëgër wala am na fu leen Macky Sall képp moo tax ñuy waral di wax loolu. waaw beneen bi tam mooy ñu gën a bàyyi xel bu baax nag xam nga rek kuy jàppale Ousmane Sonko moom wala kuy jàppale keneen wala koo jàppale ci xeex wala ci xulo wala ci xaste ñi nga xam ne ñoo doon sàcc nag samba booy yi nga xam ne bokkuñu si manifestation yi nañ leen jàpp teg leen ci yoon. waaw ñi nga xam ne dañu doon manifester te yoon may na leen ko nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi dem ñii di jàngale ñii di jàngi mais ñi nga xam ne dañoo daje ay place su jàmboor yor ay arme yor ay ngànnaay xam ne loolu bokkul si manifestation ñooñu xamuñu kuy Sonko xamuñu kuy Macky Sall waaye ñoom sàcc lañ xam ñooñu leen jàpp teg leen si yoon corriger leen nga xam ne gis nañ nag Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne ak ñu mel ni ñoon jàpp nañ leen parce que luñ waxee dëgg na Macky Sall mooy toog fu mu toog yabal gars yi dama leen jàpp diw dama leen jàpp parce que la xam nañu ñooñu xale yi ñu ngi leen di bàyyi te ñooñu seen i discours nit ñi dañ koy déglu kon il faut que ñu jéem a dagg yenn tànk yi pour mën a faagaagal kii mais loolu doxalul réew quoi doxalul réew bu ngeen koy dende li ma ko waxoon rek day def comme Sonko parce que dafa noppi ba ëpp parce que bi ñu demee ba 1 heure de sim programme ñu lay doog a jox sa autorisation di la ko WhatsApp non ñun xamuñu si ban réew lañ nekk quoi ñun xamuñu si ban dëkk lañ nekk mais nag am na yoo xam ne boo fa tolloo xeex moo la koy may il faut nga xeex parce que tamit beneen bis topp mooy ndaw yi nañu bàyyi te saaga yi ko ànd ak Sonko na moytu saaga kilifa diine tamit bu ñu yëkkatee sa kàddu nañuy xool kàddu yi yëkkati bàyyi xel seen taalibe yi parce que tamit am na kàddu yoo xam boo ko yëkkatee rek amaana mën nga dégg loola neexul wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu nekkoon seen taxaw seetlu yàlla ngeen jëf